bisimilah barke borom Tuubaa bisimilah barke borom Tuubaa bisimilah barke borom Tuubaa inna lillah wa inna ilayhi rajiun. kon ñu ngi yëgal mboolem daara yi mboolem jëwriñ yi dinañ xamal ne yàlla suñu borom li nga xamante ne mooy liggéeyloo ñu baax ñi ci siraatul mustaqim di tàmbalee suñu maam aadama bu bisub tey nga xamante ne tey jii suñu sëriñ bu tedd bi moo ko liggéeyloo liggéeyam bu màgg bi mu liggéey ko ba liggéey bi àgg yàlla suñu borom gërëm ko jundu layel xaalibuuna gunge ko mu dem ci suñu borom dogal boobu agsi na ci ñun tey waa Hizbut Tarqiyyah waaye na ñëpp xam ne ginnaaw wóor nañu ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo wane yoon wi def ko ci jëmmi boppam agsi suñu sëriñ bu tedd bi kon tamit bu agsee ci suñu kaw dañ ko war a nangu te it doxal ci gëm yàlla doxal ci wéetal yàlla doxal ci nangul yàlla suñu borom. kon lii moom mooy li nga xam ne moom lay ubbee samay kàddu wax ak membre Hizbut Tarqiyyah jafe na ma lool waaye dinañ xamal ne kon dogal bi agsi na sunu kilifa di Serigne Atou Diagne di responsable moral Hizbut Tarqiyyah yàlla suñu borom dogal na mu génn àdduna noppalu na biig ci fajar gi ci guddi àjjuma gi ci fajar gi ñu ngi koy indi nag Touba waaye dina xamal ne Cheikh Mouhamadou Mountakha du lu mu bàyyee kenn du lu mu séq ak kenn moo koy taxawal boppam. yéen nag da ngeen di ay jëwriñ te xëj na am na ñoo xamante ne mën nañoo doon doomi kilifa wala ñu jege daal di koy siiwal ngeen déggee ko feneen loolu du caaginu dañ leen a joxul seen cër dafa di lu ñuy def faw ñu def ko ci ndigal loolu rek moom moo ñu dab. nit ñi mën nañoo fore fu ne waaye yéen ñu ngi leen di xamal ne leen dogal boobu agsi na ñu leen di ñaan ngeen dëgër te gën a ñu feddaliwaat sunu jaayante suñu diggante ak Sëñ Tuubaa te xam ne Sëñ Aatu wan nañu aw yoon woo xamante ne yemul ci wan ñu ko wan nañu ko waaye gunge nañu ci ànd na ci ñun ba toqi ñu ci kon dara desu ci lu dul ñun ñu wane ne liñ doon jàng mokk la loolu foofu lañ toll. kon toll nañ ci war ko taxawu di xaar sëriñ bi incha allah waaye ñu bëgg kenn ku ci ne fañ la taxawloo nga taxaw fa fañ la toogloo nga toog fa ñu taxaw ko ndax suñ ko lijjantiwul ci teg ko ci yoon kenn du ko attan ndax waxuma la yoonu murit yëpp waxuma la lislaam yëpp waaye Sénégal kon ñëpp dinañu buur ñëw fi te jamono jii ñu ne muy jamono boo xam ne jamonoy mbas la mbooloo mu dajaloo li mu mën a jur ci yàq dafa bari kon nañu roy sëriñ bi ci ni muy doxee mooy kenn ku ne yam fañ la yamloo kenn ku ne xam li nga war a taxawee loolu suñ ko defee dinañ taxawul sëñ bi dinañ jàppale sëñ bi loolu daal moom lañ leen bëgg a wax. sëriñ bi mi ngi ñëw waaye moom na leen wóor ne fu muy ñëw jël nañ dispositif boo xam ne jox ko loxo képp mayuñu ko kenn mu def ko ndax la ko jëmmi Sëñ Aatu jaral ba tax dégluwul kenn mu ne mooy ñëw boppam moo koy taxawul boppam kon loolu ñun suñu teggin na matale ba ñu xam ne kon kenn du ko nuyu kenn du wax ak moom len lu dul moom mooy joxe ndigal ñu di ko jëfe jërë ngeen jëf inna laa jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yëpp waaye rawati ci mbokki taalibe yi murit yëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen jaale ki ñu bokk di mbokkum taalibe murit mu ràññi ko ci yoon wi di Sëriñ Atou Diagne ma di ci joxe samay seere ci mbokkum taalibe ak moroomum taalibeem xamoon ko it ca kër Sëñ Abdul Ahad bi muy nekk daayira étudiant yi di ànd ak Saaliwu Mbuub di fa ñëw ñu daa siyaare Sëñ Abdul Ahad bu leen digal ñuy def te booba ma ne ci kër ga léeg-léeg ñu egg sama néeg naan fa kafe ñu waxtaan booba laa tàmbali xam Aatu yoon wi ñor ko sëriñ bi ñor ko xasaay di ñor ko liggéeyal sëriñ bi rekk di yitteem loole yi dafa mel ne moo ma sa doon bëgg-bëggam dafa mel ne itam Sëñ Abdul Ahad ko xam nit la te ko yoon wi ñor la te nanguloon na ko lool
waaye loolu itam la doxal ci mboolem xulafaaw yi topp ci seen blaat ba ci sëriñ bii ku ci ne rek seq naag yow loo xam ne ku xelluwul lool sax da ngay defe ne aatu moom sëriñ boobu rek mooy léppam te fekk sëriñ Tuubaa rek lay wut ci moom man noonu laa ko gisee ba ci sëriñ bii nag dafa yàgg ak ñoom jiitu muy doon sëriñ Tuubaa nangul leen fonk leen doon seen jëwriñ waaye mu wóor ma ne sëriñ bi gërëm na ko ndax xam naa dégg mag sëriñ Muntaxa xam naa ni mu ko doon liggéeyale ak pas-pas bi mu ci am ak yéene ji mu ci amoon day gàttanu ndigal di nekk ndigal te fu ndigal ñëwee du ca teg baat daf koy daal di def fi saasa te du am gaaral li sëñ bi naan watarkul i'tiraadi mutlaqan wala bi baatinin moom dalu ko lu tax sëñ bi def léegi lu tax mu jox kii léegi lu tax mu def loo ma lii déedéet day def rek kon nag nit moom lim man ci mbokkum jullitam rek mooy ñaanal ko ak seere ko ak jaale ko ak gunge ko noo ngi sàkku nag mboolem fa ab jullit ne ci àddina sépp rawatina nag taalibe murit ñu jàngal ko suuratul ixlaas ñeent fukki yoon te ku ko man nga jullil ko julli gii ku ko man nga tegale ko ci ñetti fan yu jëkk yëpp guddi gu ne nga jullil ko te moo di ñaari rakka bu ci ne fatiha benn yoon ayatul kursi benn yoon alhaykumu takaasur benn yoon suuratul ixlaas fukki yoon ak benn ñaar rakka yëpp loolu nga ciy def boo sëlmalee nga wax ne allahuma inni sallaytu haasihi salaata wa taalamu ma uridu allahumma ibxas sawaabaha ila xabri teg ci turu sëriñ Aatu Jaañ kon nag murid saadix dëgg faatu na kon nag sëriñ bi taxoon muy jëf yàlla dal taseeg moom yàlla na ko gàttanu tam dem dëkki ca fa murid saadix yi dëkk ci jannatul firdawsi ci daraje sëriñ Tuubaa di ko jaale sëriñ Muntaxa ak mboolem ay rakkam di ko jaale Cheikh yi murid yëpp waaye di ko jaale mboolem membre Hizbut Tarqiyyah yëpp di ko jaale réew mi yëpp ndax Sénégal gépp ko bokk Sénégal gépp ko ñàkk inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika hum almuhtadun assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh